ne leen nag loolu mu leen sant mu ngi daw bis ni ki tey nga xam ne moom laa commencé sama tournée bi ba keroog ma koy jeexal incha allah muy le 23. ma ne ko capitaine man lii gisuma lu ko fi jar ndax man gisuma lu fi perturber ordre bi ma ñëwee dëggu ci dëkk bi ba léegi imam laa seeti jóge ci imam ñëw seeti monsieur le curé te su ma jógee fii ñu toogal fii xalif général des mourides lay seeti bu ma jógee foofu am na ay mbokk yu nekk fi ma seeti leen bu ma ci paree dinaa dem fële ca quai de pêche bi ci port ba man gisuma lu fi andi perturbation mu ne ma waaw attroupement dafa am fii ci buntu jàngu bi ma ne ko su attroupement mi man daanaka kenn dégguma ma woo kenn ne ko génnal yàllaa def nag ma ne ko yow capitaine su ma ñëwoon seet si la sa kër mun naa ñëw gaare oto dugg man dong waaye balaa may génn attroupement dina am foofu waa koñ bi bu ñu yéegee ni Ousmane Sonko ngi fi ñu bari dinañ génn ñëw taxaw loolu nag yàllaa ko def mënuma ci dara yàllaa ko def dama ko koy sante ndax du sama mérite man soxlaw ma organiser ay film ak ay théâtre ci VDN bi di génne ay nit taxaw pour ñu waxal ma yàllaa ma may loolu su ma génnoon taxaw fii léegi ci buntu kër gi koñ bi fees dell dama koy sante yàlla waaye man wowuma kenn ne ko génnal ma ne ko démb bi may def sama live Dakar dégg nga bi may wax ak nit ñi nee naa leen ñëw ma meeting ñëw ma campagne électorale defuma karawaan waaye nag su ma duggee ci dëkk waa dëkk ba yépp daje ci penc bi ne dañ may teeru loolu moom gannaaw yàlla kenn mënu ci dara ñu génnee ci noonu jóge ci curé bi di dem ci balaa ñuy dem d'ailleurs ci ñi toogal foofu communauté mouride ñi ngi doon jàdd pour seeti dégg nga maam quartier traditionnel Joal bi ñoom ñoo ne woon nañu ñëw seet si leen ci fi nga xam ne mooy fi ñuy daje def grand place yooyu sax yu ci bëri gis ngeen ko ci live bi ñu dem foofu nuyonteeg ñoom gis lu toll lu kenn xamul ci ay alkaati ci biir dëkk bi seeni camion seeni pick-up lu nekk ñu jëlee ko Ndakaaru andi waaye bi ñu génnee foofu ba dem ci 3e étape bi wala 4e étape bi dugg ci biir jumaa ji di nuyonteeg kilifa ya ci lañu commencé ñoom di sànni ay lacrymogène ci biti muy lu ñaawa ñaaw ñu génn continuer tuuti ndax dama am goro gu dëkk foofu ci kaw tali bi mu wàcc dugg di nuyu samay goro ñu commencé di sànni lacrymogène yi ci buntu kër ga lii nag niñ koy tuddee mooy intimidation la ko ñëpp tuddee waaye man jàpp ma ni intimidation la li ma jàpp mooy ki leen yebal ñoom ñëpp muy président Macky Sall tiit na tiitaange goo xam ne jaaxle na jaaxle goo xam ne jaaxle na jaaxle goo xam ne ñàkk naa gëm yàlla ñàkk gëm goo xam ne parce que lu jeex na loolu yàlla bi ko yàlla tuddee ni moom la yàlla da ko yombalal yépp waaye bu yàlla tuddee ni jeex na màndarga yi day feeñ ne fang waaye moom ñàkk a gëmadi yàlla gi mu ñàkk gëm yàlla moo tax mu jàpp ni war naa mën a forcer mbir yi ba jàpp na ni Ousmane Sonko warul yëngatu ci réew mi seen stratégie ñoom mooy fexe ba kuy politique rek na nga toog ndakaaru bis bu ne ñu dugal la ci ay débat yu ñàkk fulla yu amul solo ñu jël ko amplifier ko par voie médiatique ñu bàyyi li nga xam ne mooy fulla Sénégal nekk ci débat yoo xam ne am diw andil diw wax na lii diw for na lale diw saaga na kii noonu nag la ñuy piéger homme politique yi ba ñu bàyyi farata gi kuy homme politique fi mu toll nii mooy dem dajeek askan wi rawatina nag ñun ñi nga xam ne biir nañu
boo ubbee xolu sénégalais yi ñoo ngi ci biir. fu ñu génn sénégalais yi woon ñu cofeel ak mbëggeel, waaye surtout yaakaar gu ñu am ci ñun ak la ñuy liggéey. moo tax piège boobu, bulle boobu nga xam ne dañ koy alimenter jaarale ko ci waxu média réseaux sociaux, ñun dañ ko yëkkati teg ko fële dellu si ci réalité bi. te réalité bi mooy fee ñu jóge ci àll ba fekk fa sénégalais yi saafonteeg ñoom, ñu wax ñu seeni jafe-jafe ci suuf suñuy jaay, seeni jafe-jafe ci ñàkk liggéey, seeni jafe-jafe ci seeni pajukaay, seeni école, seeni jafe-jafe ci seen seen récolte yi nga xam ne jaaxle nañ ndax dañ ko mën a jaay am déet. loolu mooy réalité Sénégal. te ci réalité boobu la ñu fas yéene nekk fukki weer yi di ñëw. may wax nag Macky Sall pour mu dégg ko bu baax, ndax man du ma wax ak ministre am ab suq la rek bu ñuy yónni, du ma wax ak préfet dañ koo def loo rek mu def, du ma wax ak ñii nga xam ne ndeysaan ñoo ci gën a sonn, alkaat yi. ndax li ma gis tey ci gendarme fii ci Joal te li ci ëpp jóge Ndakaaru, bi ñuy dugg Mbuur li ma gis tey ci GMI ñu rangale seeni camion te li ci ëpp jóge Ndakaaru, ñu leen di sonnal di leen fananloo ci mbedd mi. waaye baax na ci tournée bi, ndax gëm naa ni nag maa ngi doog a am kaaraange. ndax lii ma gis nii président de la république sax duñ ko jalonel noonu buy génn. waaye may wax ki leen yebal ñoom ñëpp muy Macky Sall, ma fàttali ko ni bi ñu dooree jàkkaarloo moom ak man ba tey xam na ni su amee ku ragal moroom moom moo ma ragal. moom Macky Sall xam na ni lu toll ni tarfata ayn ci ragal lu jëm ci moom man awma ko. bu doon dese na sago ak xel dina xool neneen nu muy doxale. moom moo yor nguur, yor l'armée, yor police, yor gendarmerie, yor justice. te su tëddee ku ko yeewoon 3 heures du matin la ko Ousmane Sonko mu yuux àll bi yëpp. waaye awma lu toll ni tarfata ayn ci ragal ko malgré li mu yor yëpp. ma koy gaaral nag di ko garantir ni ko bu soobee yàlla nemmeeku tuur bii ñu door niñ ko commencé lañ koy wéyalee ñu mu gën a calmer. bu ñu xëyee ëllëg dañuy continuer dem fi ñu war a dem, muy Malicounda muy beneen dëkk dinañu continuer suñu nemmeeku tuur, ndax ñun kenn mënuñoo intimider.